dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéenekaay xëyndoo tàmbale ko enquête yéenekaay mi dikkaat nag ci ndorteelu concertation nationale dialogue boo xamante ni daanaka amul leen loo xamante ni nëbb nañ ko fa un dialogue sans tabou la ko yéenekaay bi enquête xëy fësale nee na président Macky Sall pare na pour renoncer ci troisième mandat bu dee nag dañ ko laaj ci jar ak teggin loolee la Macky Sall wax waaye nag jamono jooje ay mort ay manifestation yi nga xamante ni si am nañ ko Macky Sall nag daal dinaa ragg ba mu set wecc ñi nga xamante ni si ñoo di takk der yi accusé nañ manifestation yi nga xamante ni si dafa am ñu lakk ci biir armée bu ba noppi di def naka si du noonu loolee la yéenekaay bi enquête xëy fësal la mu fësal tamit leneen bokk na ci exigence di càkkuteef yi nga xamante ni acteurs politiques yi daal dinañ koy teg ay pic de leçon di Idrissa Seck kàddu yi nga xamante yëkkati na ko enquête yéenekaay fësal na ko Vox Populi di ko feelu ni Macky Sall nag amul dara loo xamante ni nëbb na ko ci wàllum troisième mandat premier pas boo xamante teg na ko lu mooy rek nii oui nii non Macky Sall ne troisième mandat boobee nag bu ngeen ko bëggee nag laaj leen ma ko waaye nag ci anam bi nga xamante ni moo gën a am yar ak teggin bu dee bëgg ngeen ko ma jox leen ko loolee nag Macky Sall jot na koo yëkkati ni ki démb nag mu mel ni Macky Sall nag moo ngay commencé dicté loi am ndax la mu waxee ak na mu bëgg a waxee nag daanaka booy xool am na si ab jaay doole goo xamante ni am na ci Macky Sall nag moo ngay menacé di dànkaafu ñi nga xamante ni si sooke violence maanaam fitna gi ne cobbooy nag ci réewum Sénégal Macky Sall nag bu yeboo ñu xam ne nag état bi dina taxaw tembe jàkkaarloo ak ñooñi nga xamante ni si ay defkatu ñaawteef lañu yéenekaay bi di témoin ne ni ki démb nag lañ ko doon amal foofee nag ca palais de la République ab dialogue boo xamante ni sujet sans tabou amul leen loo xamante ni si bàyyi nañ ko ginnaaw yéenekaay bi nag di ko tàqañi benn bokk na ci classe politique bi nga xamante ni si jot nañoo joxaat bi seeni doléance Moustapha Niasse loolu jàpp ne mooy président bu dialogue national boobee Idrissa Seck moo ngay fàttali Macky Sall ñaari mandat yi nga xamante ni ci la war a yem képp Decroix ak Bamba Dièye ñoom nag dénoncé nañu ñaawlu bu baax situation bi nga xamante ni jamono ji moom la réew mi toll Khalifa Sall nag moom la mu bëgg moo ni daal dee libéré détenu politique yi nekk ak ñi nga xamante ni si moom la ñu taxatee wax sa xalaat ñu dal di la tëj nag ab élection bu dal nag te démocratique bu leer nañ ci atum 2024 loolee la gaañ a bëgg nag le préfet bu Ndakaaru moom si jamono joojee daal dinaa tere dialogue du peuple bi nga xamante ni si ku jégi bëggoon nañ koo amal li am bu am libération yéene kaay moo ngi koy fësal arrestation teg loxo Guinée cobbooy nag ci li nga xamante ni si moo ñeel entourage leader bu Pastef du Ousmane Sonko yéene kaay bi ne keneen koo xamante ni tegaat nañ ko loxo bokk na ci Birame Souleye Diop ak Ben Taleb Sow nag ci jamono ji ñoo nga ca garde à vue ni ki démb lañ leen gazé ca cité kër góor gi laataa ñu leen di embarqué et conduire leen ca commissariat bu jëppal président du groupe parlementaire bu yeewee askan wi nag ci jamono ji ñoom nag jox nañ ko waa sûreté urbaine yéene kaay bi nag xëy na fësal seenum nataal yéene kaay bi nag gendarmerie nag ñoo délogé ni ki démb waa F24 ci siège PRP nag bu Déthié Fall ni ki démb dañ koo attaqué ca caxatee ko Le Soleil yéene kaay nag ne Macky Sall nag ci jamono ji nag ca palais ba dialogue nag waaw dil non la ko gars yi di njortee Macky Sall nag ne amul benn dil boo xamante ni moo laxasu ci biir dialogue nag Khalifa Sall ne nag il faut que ñu waxante dëgg il faut que ñu waxante loo xamante ni moo mën a nekk ci question troisième mandat ay attente maanaam bëgg-bëgg ak les Idrissa di xaar yéene kaay bi xëy na koo fësal PDS moom daal dinaa décliner ay préoccupation maanaam la ko yitteel ci kaw Karim Wade yéene kaay bi naka fësal nataalu Macky Sall ak Khalifa Sall ñu joxante loxo mel ni ñuy muuñ ci jamono jooje Bougane Gueye Dany nag ci mbedd Dakar yi moom nag lu tolloog nag ay carton rouge yu bëri nag jàll na ko yëkkati ci mbedd mi ngir vilipender li nga xamante ni si moom la Macky Sall bëgg ak dil bi nga xamante ni moo njort nag ni ki démb nag Bougane Gueye Dany taxaw na nag ci mbeddu Dakar yi daal dee fësal nag ay carton rouge am ngir ñaawal wala sax dénoncer li nga xamante ni moom la Macky Sall bëgg a def te moo di troisième mandat thème de référence nag yéene kaay bi bés bi le jour noonu la ko tuddee troisième mandat au cœur du dialogue nee na dialogue ba la si ëppoon ci waxtaan wi nag bokk na ci troisième mandat Khalifa Sall ne troisième mandat boobee il faut que nag ñu waxtaane ko ba mu leer nañ ñu waxante dëgg réponse Macky Sall bi nga xamante ni si posé na débat jëm ci respect nag allusion jëm ci Sonko nee na ñi nga xamante ni si dañoo bëgg a yàq réew mi jàppale nag kenn du leen ko bàyyi nag ñuy mettre le kaw nag ci li nga xamante ni si moo di dëkk bi Macky Sall nag mel ni nag ñuy cokkaas nag waa F24 ne nag dafa mel ni nag ñoom ñooy ñi nga xamante ni si ñoo di anti troisième mandat F24 nag si jamono jëy dañ leen a tere la nga xamante ni moo di seen dialogue di bopp bi ñu bëggoon a amal niki démb loolee nag mujjeewu la antu Le Quotidien nee na si jamono jooje top départ di dialogue ba Macky Sall dégagé na les grands axes nag yi nga xamante ni si moom la ñu war a waxtaane Sud Quotidien ne début dialogue national boobee nag Macky sans concession daanaka lépp lañ fa daal dee jox xar bi wàllum éligibilité parrainage troisième mandat les requêtes de l'opposition maanaam seeni càkkute président nee na amul benn sujet boo xamante ni dañ ko bàyyi ginnaaw rawatina li nga xamante ni moo di troisième mandat dialogue contre du F24 nag disperté ni ki démb gaz lacrymogène lañ leen joor ba ñu sonn ñu mujjee dem le chef de l'état nee na nag du bàyyi kenn muy yàq milem réew Macky mooy wax de li l'observateur wax naka ni ki tey di naka bokk na ci verdict du procès naka contre Adji Sarr naka Ousmane Sonko suite et fin nag la ko yéene kaay
bi tuddee ndax tey ji nag la ñu war a joxe nag verdict wi tukkee nag si diggante ñaar ñooñee éclairage jëm nag si issue yi nga xamante ni moo war a ñeel nag procès Robert Bourgi nag la mu xamle rek moo di ab annonce boo xamante ni si état bu Sénégal naka teg na ko contre maître Branco bi nga xamante ni si bokk na ci avocat yi layel Ousmane Sonko nekk foofee naka ca tugal nag les forces de défense et de sécurité nag si jamono ji alerte maximale nag lañ leen defal naka ngir rek ñu artu taxaw naka tangaamu dak nag li war a xew ni ki tey ji ndax ñoom rek ñoo mën a garanti li nga xamante ni si moo di jàmm dëkk bi Walf Quotidien di ko feelu nag naanaan verdict chambre criminelle ni ki tey ji Sonko face à son destin ndax tey ji naka ëllëgam dina leer naka tout est possible bu du sukkandikoo naka ci avocat bi di Juan Branco naka nee na tey ji naka lépp dina leer ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr fan la wanante di mujjee ko bëtam xamaguñu li ñu xam ba xam nag yéene kaay bi di Les Échos nee na naka procès Sweet Beauté jour de vérité maanaam naka bésu dëgg naka pour Ousmane Sonko ndax tey ji naka la ñu war a xam Ousmane Sonko fan la wanante di mujjee ak gëtam nag ci digganteem ak Adji Sarr loolu naka tax na ba ku nekk nag yaa ngi tongaamu di déglu lay xewee nag foofu nag ci tribunal bu Ndakaaru war a tukkee rek ci diggante li nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko Adji Sarr lu mu ci dollu ne gaañu moom taxaw nañu tembe di xaar naka boo xam ana wanante fan lakki mujjee ki gëtam ñu jël suñuy gët nag tëj ko ci wàllum tàggat yaram naka ak Sénégal bi waajal naka matcham bi ak Brésil yéene kaay bi ne naka nee na ay changement yoo xamante ni boo moytu dina am ci attaque bi ci liste bi nga xamante ni Aliou Cissé war na koo publier lu mu ci doon lu ne naka ñu xaarandi loolee ci Cissé yéene kaay bi di suñu lamb dikkaat nag ñun naka ci arène bi nga xamante ni daanaka sàjjaat na de te ay combat yoo xamante ni réy na naka Gris bi Ama Baldé Balla Eumeu Sène Amath Dan Jam Thierry l'arène nationale nag yéene kaay bi ne si jamono ji nag ci weerum juillet dina tàng jër nag ndax ay combat yu mag yoo xamante ni si taxaw nañu ci jamono jooje moom ñoo ngi xaarandi naka situation dëkk bi fan lay mujjee ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg